salaamaaleykum sama gars yi j'espère que yéen a ngi am jàmm waaw tey dama ñëw sañe pour fii coffret électrique bi la quoi fii mooy coffret électrique gu kër gi bokk léegi bon gis nga nu ma ko def parce que fii day abrité kii day abrité gaine yu bëri mooy maanaam raakool yi type orange yi donc moo tax ma def ko nii parce que d'habitude dama doon bënn mais vu que day abrité ay plus de 25 types. Donc nii c'est mieux donc fii côté bi dama ko gas nii gasaat fële après gas si suuf bënn ko pour yi jóge na le quoi mooy alimentation yi jóge fële côté bële donc gis nga bii plombier bi da ko teg ba pare mais dama ko génnee côté bi pour génnee ko nii parce que warul jege tuyau plomberie bi moom noo ko mën a éviter ko waaw léegi lu gën a am importance maanaam lu gën a am solo mooy gravats yëpp da nga ko war a nettoyer yow électricien bi yaa ko war a nettoyer parce que yow yaa ko gas donc yaa ko gas yaa war a nettoyer fii nettoyer ba mu set pour sooy tirer sa tirage yi sa type orange yi lépp jub xocc bañ a am ay damm ak yooyu noonu ay bënn donc électricien yi loolu du ay liggéeyu ay beneen keneen ak keneen soit nga fay keneen ku ko def mais da nga war a nettoyer fii ba mu set donc loolu bokk na ci propreté ba pare sécurité parce que boo setee rek da ngay am sécurité liggéey bi day jaar yoon. bon nettoyé naa ko gis ngeen nettoyé naa ko bon man système bi dama koy def yenn saa yi quoi xam am na ñoo xamante ne d'habitude dañuy teg nii rek dóor bant teg bantu kii fii teg benn bant dóor fii pont tegaat même chose 3 fois wala 4 ça dépend si gars yi nu ñuy liggéey mais man je préfère def ko nii. donc gis nga fii xaw na am distance épaisseur diggante fii gis nga tib bi fii lay dugg beneen bu ñëwee dugg fii gis nga léegi ko suba da ngay ñëw rek continuer incha allah da ngay ñëw rek continuer sa kii mais comme ni ñuy wax rek nay set waaw soo gasee rek nettoyer gas nettoyer booy def sa frottage doo sonn quoi.